tey damay partager ak yow secret bi ma permettre ma gagner 300 000 francs CFA en un jour mais yow mën nga gagner 300 000 voire même plus. secret boobu mooy benn site bu tudd Expat Dakar sûrement dégg ngeen ko wala ngeen xam ko. je commence par préciser que kenn fayu ma kenn ñëwul si man ne ma defaral publicité waa Expat Dakar ou quoi que ce soit. c'est juste benn expérience personnelle bi ma ne di partager ak yéen. donc c'est simple dama dem si benn jaaykat muy jaay ay articles mën na nekk lu nekk mën na nekk oto mën na nekk moto mën na nekk ay meubles quel que soit yow domaine bi la intéressé tout dépend de yow ban domaine moo la intéressé ban domaine nga bëgg. donc dama dem si jaaykat bi ma ne ko ñaata ngay jaayee sa produit bi ma waxee prix bi ma renégocier prix bi par exemple moom su ko doon jaayee 500 000 en temps normal man su ma ñëwee dina ma ko jaayee 350 000 voire même 400 000 tout dépend de li ngeen waxante. donc c'est comme ça que j'ai fait ma dem si jaaykat bi photo article bi posté ko sur Expat Dakar bi ma ko fa posté honnêtement su ma juumul si même jour bi wala le lendemain juste j'ai commencé à recevoir beaucoup de personnes qui me disent qu'elles étaient intéressées. loolu la neex si Expat c'est-à-dire yow mii nga xamante ni bëri yoo clientèle wala amoo ay contacts yu bëri vraiment je te conseille Expat parce que vite fait di nga mën am ay clients bu dee produit bi ngay jaay produit bu nit ñi soxla la donc il faut aussi nga xam ban façon produit nga fay dem jaay. donc c'est comme ça que j'ai fait et en un jour j'ai pu gagner 300 000 francs CFA. tey jii man gagné naa loolu mais yow mën nga gagner plus. am na ñi nga xamante ni si wàllu oto yi la ñuy yëngu ñenn ñi si moto yi tey jii ak benn oto rek mën nga am 500 000 francs de bénéfice voire des millions de bénéfices tout dépend de ban façon oto ngay jaay. am na ñi fay jaay ay meubles am na ñi fay jaay ay tables ay chaises lu ne la ñuy jaay Expat pratiquement. honnêtement je le recommande à tout un chacun que ce soit commerçant nga jaaykat nga wala sax expert nga si benn domaine par exemple si wàllu comptabilité mon ami mën nga dem sax si Expat nga dugal fa service comptabilité. soo ko defoon sax mën nga si am ay clients aussi mën nga am say propre article par exemple da nga am oto bëgg kaa jaay wala am moto bëgg kaa jaay Expat je trouve que c'est un très bon moyen d'écouler ton produit. dernier bonus sa première publication jusqu'à preuve du contraire c'est gratuit donc soo demee léegi bëggoon jaay sa benn article wala bëggoon proposer benn service sa première publication c'est gratuit. vidéo bi jeex na studente ni jot nga see njëriñu as tuut mën nga ko liker mën nga ko partager tamit sa yeneen xarit yi sa yeneen contacts yi ndax ñëpp mën a njëriñu ndaxte xam-xam du doy te képp ko am aussi leneen lu mu may yokkal mën na ko bind ci commentaire yi. on est là on est ensemble on se partage les trucs on s'entraide et puis Sénégal jëm kanam gars yi ñu def noonu kontaan ci yéen.